asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo dellusiwaat nag di wax ci tàngaay bu tar boo xam ne ñu ngi koy séntu ci gaaw bi ak dibéer gi maanaam ci weekend wile tàngaay googee nag dana tar ba température yi dana jéggi dayo ci gox yi bëri ci réew mi rawatina nag diggu dëkk bi jàpp boori bëj Saalum bu nee ba guddi jàpp bërset tàngaay bi dana fës waaye tamit danañ nemmeeku tuuti seddaay ci boori sow dëkk bi rawatina diggante Ndakaaru jëm bu boori Ndar mbokk yi buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite moo ñu wan asamaan su leer nañ lee doon ànd ak ngelaw penku ci gox yu bëri ci réew mi ba tax na sax ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer googee la ñuy nemmeeku ci réew mi yëpp température yi nag dana kawe ci boori penku réew mi li ko waral nag mooy ngelaw harmattan bi dana nekk ci biir dëkk bi rawatina ci boori penku bi ci guddi gi jàpp bërset bi ñaar fukki degré ak juróom benn jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ñett diggante Kédougou Tambacounda jëm bu boori Bakel ci guddi tey gi le foofee la température yi di gën a bëri ñaar fukki degré ak ñaar ba ñeent la ñuy séntu ci boori Casamance jàpp diggu réew mi ba boori bëj gànnaar ak penku maanaam boori Podor ak Matam li nga xam ne nag moo jëm ci diggante Ndakaaru jàpp Thiès Louga ba Ndar foofee température dana fa dal ngelaw li jógee bëj gànnaar moo fi desandi ba tax na sax foofee dana féex température dana dalee ci fukki degré ak juróom-ñeent ba ñaar fukki degré mbokk yi bu ñu jàllee ba ëllëg ci diggu bëccëg gi niñ ko waxee woon daanaka depuis démb tàngaay gu tar lay doon ngelaw penku lay doon ngelaw penku boobee nag moo fi indi ay température yu kawe lool ñeent fukki degré ak ñett jëm ba ñeent fukki degré ak juróom la ñuy séntu ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ko ci boori daanaka Fatick jàpp Koungheul jëm nag ba boori penku maanaam boori Bakel Tambacounda Kédougou waaye tamit ba ca Casamance foofee tam ñu ngi fay séntu ñeent fukki degré ak ñaar jëm ba ñeent fukki degré ak juróom muy ay température yu jéggi dayo mbokk yi dana tàng lool ci biir dëkk bi la boori Ndakaaru nag foofee tàngaay bi du ko taxa ni mel ñaar fukki degré juróom benn la ñuy séntu ca Ndakaaru ci guddik ci ëllëg ci diggu bëccëg gi jëm ci boori dibéer te fële ca Saint-Louis foofee fanweeri degré ak juróom ñeent lañ fay séntu dinañ nemmee ko tamit tuuti tàngaay ci gox yooyu la waaye nag lu ñu gën a dem ci biir dëkk bi tàngaay bi di gën a tar mbokk yi ba tax na sax loolee tax ñu defal leen carte bile muy nataal bii di wane tàngaay bi fi muy gën a jéggi dayoo fii nga xam ne nag moo jëm ci diggante Sénégal oriental maanaam Kédougou Tambacounda Bakel waaye tamit diggante boori Kolda foofee ñu ngi fay séntu ñeent fukki degré ak ñeent jëm ba ñeent fukki degré ak juróom dañuy séntu ci weekend bile ci gox yooyu bu ñu demee nag boori sow rawatina diggante Ziguinchor Sédhiou jëm ba boori Diourbel Fatick Kaolack ak tuuti ci Kaffrine foofee température yi dana dalee ci ñeent fukki degré ñaar jëm ba ñeent fukki degré ñett ci misaal rek ci ñaari gox yooyu le fii la ñuy séntu température yu jéggi dayoo ci weekend bi rawatina nag gaaw jàpp dibéer waaye tamit ca altine gi di ñëw mbokk yi li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaaru météo ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci xarala yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi rawatina Facebook waaye tamit Twitter jëm ba boori Instagram YouTube ak www.lasim.sn dig daje mbokk yi altine ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf